problème yu bëri am ci àdduna bi peuple yu bëri ñu ngi booloo am li ñu naan grands ensembles ay dëkk yoo xam ne dëkk yu mag yu mel ne Chine yu mel ne Inde yu mel ne Brésil Europe ci boppam mi ngi jéem a booloo Russie tamit fédération bu mag la ñun Afrique mënuñu continuer am juróom fukk ak ñeent pays ku nekk di demal boppam. demal boppam boobu moo ñu indee situation bi ñu nekk tey nii presque compté wuñu amuñu valeur ci ñu bëtu ñu bare li leen Afrique di intéressé rek mooy bu ñu ñëw jël si suñu richesse yi ñu am fii li ñu yàlla may ci suufu Afrique bi loolu rek lañ ci intéressé mais dañuy defe ne sax africaine dëkku fi yàlla nag def na ay 1 milliard d'Africains ñoo fi dëkk yàlla may ñu ba fu mu may mën a yem presque xam nga may amul fu mu yem mais yàlla daf ñu may ba nga xam ne ñun africains yi nag ñoo ci des suñu jeunes yi suñu jeunesse bi toppatoowuñ leen te jeunesse boo xam ne ñooy atout développement jeunes yaa ngi dem immigration ñu ngi dem di lap ci géej gi di dee ci désert yi loolu dañ ko war a xoolaat moo tax ma ne problème mu njiit ay leaders yoo xam ne dañu bëgg Afrique seen xol mu jaral leen lu nekk ñu xam li ñu yàlla may ñu jóg nag fas yéene liggéeyal seen askan liggéeyal seen réew njiit yooyu la ñu soxla pour changer situation bi problème mu njiit yooyu moo indi li ñu am tey Gambie ñuy ñaan yàlla na yàlla xëpp ndox mu sedd ci Gambie yàlla na peuple bi li mu décidé maanaam fal na keneen président Jammeh ci bopp moo ñu ko njëkk wax ne diw la peuple bi fal man sam bopp ndokkale naa ko di ko ñaanal mu réussir loolu wax jooju mu waxoon loolu lañ bëgg kàddu woo lay ñaan yàlla mu dellu si comprendre ne loolu mooy yoon loolu moo mën indi jàmm ci réewam indi jàmm ci Sénégal bi indi jàmm ci Afrique nee naa tey ñun ñëpp ay Gambien lañu moo tax ñu ñaanal yàlla peuple gambien di ko souhaiter mu génn ci lii ba mën a continuer ni mu war a